أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki taalibe yi mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci mbaaxu yàlla fas yéene baaxe leen ñaan gu am solo comme nañu ko daan defee rek di leen jox ñaan yoo xam ne baax na ci seen biir kër baax na ci barab ya ngeen di liggéey baax na itam tabarakallahu ci seen njaboot ñaan yoo xam ne dana leen fekk aar leen ak ñaan yoo xam ne dana ubbi seeni bunti wërsëg mu mel ni doomu aadama dundam dafa ànd ak tukki itam dafa ànd ak waruwaay bépp waruwaay boo xam ne bëgg nga yàlla dimbali la boo ca waree du am benn accident moo xam avion la moo xam oto la moo xam bato la nga bëgg mu bañ a am benn problème tabarakallahu xatta sax muy paan ba leen di indil ay coono boo jàngee ñaan gi yàlla dana la dimbali ci mbaaxam insha allahu oto bi dana mucc du am benn problème ñaan gi Ali ibnu Rabia radiallahu anhu moo ko jëlee ci Seydina Ali ibnu Abi Talib radiallahu taala anhu Seydina Ali ibnu Abi Talib wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi laa gisoon moo ko daan ñaan ci tukki daañu leen ko bindal nag ci écran bi ngeen liir ko ñaan gi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki su tegee tànkam ci buntu waruwaay wi muy war tabarakallahu bu doon ci suñu jamono la nga xam ne ci oto la ñuy tukkee boo tegee sa tànk ci buntu oto bi wala nga teg ko ci buntu avion bi wala nga teg ko ci buntu bato bi nee na dangay wax bismillah moom ngay wax maanaam ci bismillah ngay duggee ci oto bi soo duggee ba noppi boo toogee ci barab bi nga xam ne fa nga war a toog muy sa place ci oto bi nga wax alhamdulillah bu ci nekk nag benn yoon nga koy wax bismillah benn yoon nga koy wax booy dugg alhamdulillah benn yoon nga koy wax boo toogee soo toogee ba noppi nag nga jàng aaya bi nekk ci suuratu Zuxruf aaya 13 ak 14 aaya bi moo di subhaana allazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun subhaana allazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun subhaana allazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun benn yoon nga koy wax dama ko baamtu rek pour ki may déglu mën koo tabarakallahu dégg ci man ay yoon pour mokkal ko su ko waxee benn yoon lum cay teg dana ca tegaat alhamdulillah ñetti yoon su noppee dana ca tegaat allahu akbar ñetti yoon maanaam alhamdulillah muy ñett su paree mu ne allahu akbar muy ñett su noppee mu teg ci ñaan gi moo di subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin faghfir li innahu la yaghfiru zunuba illa anta benn yoon la koy wax ñaan gi mujj gi mooy subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin faghfir li innahu la yaghfiru zunuba illa ant Seydina Ali nee na ñaan gii de laa gisoon yonent bi def ko ñaanu tukkeem kon nag su ngeen dee tukkeeti bëgg daa ba jangeen war muy war waay wa yàlla def ci mucc ba nga xam ne du accidenté dégg nga du am benn gàllankoor nee na ngeen tukkee nii yonent bi daan tukkee gis ngeen ne tali bi bari nay seytaane bari nay rab moo tax accident yi bari
kon nag képp koo xam ne yaa ngi soobu ci tukki tabarakallahu na nga farlu ci jàng ñaan gi ngir yàlla musal ña nga nekkal ci oto ba. kon mbokk yi ñaan gaangoog mu di ñaanu maanaam gàllaaju oto. waaw ñaanu gàllaaju oto. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.